maaleykum salaam Bamba Khadim Rasoul maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal jàmm di nuyu waa aduna di nuyu waa commune de Jaxaay di nuyu fépp fu doomu aadama nekk rek maa ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal jàmm. Sékou bëggoon nañoo xam lan moo la dugg ci politique ak lan moo tax ngay ànd ak ki nga xam ne moo si leader Birama Niang. waaw avant tout damay sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi di sant sama ay waajur di sant aussi tamit sama kilifa sama njiit sama responsable politique muy président Birama Niang li ma dugal ci politique mbir la moo xamante ni que yomb na waxtaanee mooy que man Cheikhou dama jóge Géejawaay fii ma toog nii à 2006 laa fi ñëw dama juddoo Géejawaay defee sama avance Géejawaay defee lu bëree bëri Géejawaay en fait politique daf ma dab ndax ku xam Cheikhou ci làmb nga ko xamee carrière am yëpp da ko def ci làmb politique daf ma dab en fait ñu Ablaye Wade jëlee ñu Géejawaay indi ñu Jaxaay ñu ñëw fii nekk fi ak nekk bu métti ñu fekk fi ay manquement yu bëree bëri ñu gis fi benn leader ñu gis fi benn gor gis fi benn jàmbaar ñu xam ko ci président Birama Niang borom mouvement wu jóg jot na ñu gis ko muy def social di nekk ndimbalakun nekk nit boo xamante ni fii ci commune de Jaxaay amul lu doomu aadama di tudd ci commune de Jaxaay lu président Birama Niang dugalul loxoom ñu nekk fi nekk ay ndaw ñu xam ne ko bëgg dëkk bi la ñu dugg ci politique ànd ci ak moom loolu moo ñu def tey ay politiciens waaw loolu la. ñu dégg ci ay coowal wax yi nga xam ne jum def ñu ni Birama élection législative fii warta woon dem daa waroon bàyyi ba élection mairie yi loolu ban jàngat nga ciy def. non loolu moom ñu koy wax justement dañoo xamul politique parce que leader bu mel ni président Birama Niang nekk fii ci commune de Jaxaay amal fi liggéey bu am solo président Birama Niang nekk ci lépp li nga xamante ni tey mooy njëriñu commune de Jaxaay lu toll élection am président Birama Niang demul loolu ku koy wax damay dem pour man da nga xamul luy politique xamoo politique parce que leader du nelaw leader chaque activité politique bu am dafa war a feeñ wane boppam loolu dong bokk na loolu dong moo ko yóbbu woon ci élection législative yi aussi tamit mu demoon ci ak yaakaar demoon ci ak bëgg-bëgg ñu demoon ci ak aussi tamit bëgg ko jëlee ci li nga xamante ni fi leen nekk muy commune de Jaxaay métti bi ñuy dund ñu amoon ci moom yaakaar trop jëlee ko fi pour yóbbu assemblée nationale parce que ñëpp xam lan la Jaxaay lu dund ñëpp xam Jaxaay li muy dund ñu amoon yaakaar ci président Birama Niang pour jëlee ko ci li nga xamante ni que mooy que lii di commune de Jaxaay def ko député yóbbu ko assemblée nationale loolu moo taxoon président Birama Niang takk ay jaajam ànd ak ay njabootam ànd ak waa commune de Jaxaay waa département bi dem fi nga xamante ni mooy élection législative yi da ci am nag ñëpp gis nañ ko waaye nag bu yoon jeexul wax sul du jeex noonu la demee Bamba. nga yaakaar ne est-ce que nekkul liste bu mu demee élection moom moo diisul moo tax. non ak lu mën a demee liste bu mu demee élection génnul Sénégal liste sénégalais la borom liste bi sénégalais la président Birama Niang sénégalais la nekkul étranger la demee élection liste sénégalais demee élection te liste bi mu demee élection liste la boo xamante ni gis nga ay nit am na loo xamante ni bu nekkee seen biir ñu coloré ñaar ñu ko séq fuñ toll dañ koy sàmm président Birama Niang toppul nit ci pouvoir du topp nit ci alal day topp nit ci ak coloré nga jox ko mu delloo la ko loolu moo tax mu jël liste bi nga xamante ni demoon na ko ci législative yi nga xam mooy 2014 yi xaw ma 2020 yi moom la jëlaat demaat élection kii législative yi mais du problème mu liste problème mu commune de Jaxaay la du problème mu liste encore une fois problème mu commune de Jaxaay la parce que gis nga olof daf ne ku iñaane sam ndono sa dee dafay ñaaw te ñun li ñuy dund ñun xam nañ ko ñun doonoo waroon jomba wax problème liste ci ak président Birama Niang doonoo jomba waroon wax problème mu fii la far ak fee la far ak ci kiiw président Birama Niang parce que bu doon loolu dong la du ay propre moyen am ñaqam yor njabootam yor ay mbokkam jël alalam di ko investir fii ci biir Jaxaay jël alalam jël temps jël dooleem di ko investir fii ci biir Jaxaay politique nag moom du politicien bi nga xamante ni danaa la defal ma defal la mais adduna ngor da kay lal da ngay dem ba ci biir ñu ngi koy séqal day mel ni que doo xam ban nit lañ ndax li nga xamante ni kilifa gi bëgg na ko ci réew mi wala bëgg na ko fii ci commune de Jaxaay te amagu ko d'accord mën na ko bañ a am bu dee ci côté yàlla la amaana dafa jotagul mais politiquement il est temps nit ñi seen i bët ñu xool bu baax a baax
kan moo bëgg jaxaay ak ñan ñoo bëgg jaxaay ak ñan ñoo war a dundal jaxaay ak ñuy dundal seen bopp il faut ñu wax ci loolu Bamba. oui léegi beneen bi mooy yaa ngi wax la mais boo xoolee élection législative nekkul ne commune bi nga xam ne mooy commune Jaxaay boo xoolee département de Kër Massar bi yëpp la te mu nekk loo xam ne raw gàddu la est-ce que Birame li muy pesé Jaxaay moom lay pesé si yeneen communes yi nga xam ne moo nekk si 6 départements yi. département de Kër Massar département bi li mu fi am. amu ko ci biir Jaxaay bi muy yeewoo. loolu góom la suñu biir xol. ndax Birame Niang yi lebalul waa Jaxaay loolu. li mu am ci département bi. amu ko ci commune de Jaxaay bi nga xamante ni tey fii la Birame Niang di yeewoo këram a ngi nii am fi jabar ak ay doom am fi ay njaboot am fi ay turandoo am fi ay mbokk tey man sama gis-gis mooy président Birame Niang waroon na ñàkk fu ne ba mu des commune de Jaxaay loolu nag mbir la Bamba parce que président Birame Niang depuis 2014 ba tey mu ngi fii biir Jaxaay depuis 2014 ba 2024 bi ñu nekk président Birame Niang mu ngi biir Jaxaay yow Bamba xam nga bu baax président Birame Niang ku dul yow tamit xam na kuy président Birame Niang xam na li mu def ci commune bi tey commune de Jaxaay bu amee avancement bu ndaw bu ciy tudd la cause de président Birame Niang la commune de Jaxaay tey bu mu toogee ba gaare lu mu tuddati ambulance président Birame Niang moo tax commune de Jaxaay tey bu mu toogee ba am tali bii ñu am ni tey président Birame Niang moo tax commune de Jaxaay bu ñu amee sem bi am ay classe wala am ay banc président Birame Niang moo tax commune de Jaxaay tey bu ñu demee tey ba président Birame Niang jël ay partenaires en Allemagne indi leen fii pour ñu taxawal suñu hôpital bi nga xamante ni ça fait des années ñu ngi koy jooy président Birame Niang moo tax kon kooku lan la desal réew mi lan la ko desal da ngay amul looy tudd ci biir Jaxaay lu ne président Birame Niang dugalu ci loxoom lépp lu nga gis biir Jaxaay bu jag ay propre moyen am la ko defee moom président Birame Niang kooku bu soxlaa ñun war ñoo xaar parce que xam nañ soxla bi mu soxla du intérêt intérêt population bi intérêt dëkk bi la loolu mooy métti ba ma xaw a métti tuuti. moo métti oui. léegi ñu gis ne tamit aussi yaa ngi naan li mu am ci département bi amu ci commune bi est-ce que ni ngeen war a campagne si commune bi campagne woon nga ko si élection législative mais Bamba booy campagne président Birame Niang fii Jaxaay looy wax. dama koy yow laa koy laaj. non attends parce que amul ku yeewoo Jaxaay ku xamul président Birame Niang pour l'instant campagne président Birame Niang boo gis ne lay wax nit ñi li nga waroon wax yëpp gis nañ ko ñii ñoo gis seen bopp nekkul que la nga ñëw ne nii ak nii li nga war a wax ci président Birame Niang waa commune de Jaxaay ñoo ko gisal seen bopp kon amatul li ngay wax ci campagne président Birame Niang amul nit ki kay problème bi mooy problème mu ñàkk a ngor ak problème mu ñàkk a bëgg suñu dëkk ak problème mu iñaane suñu bopp moo ñu dal mais amul leneen lu nit di war a wax wala amul leneen lu nit di mën a campagne ci président Birame Niang amul ci commune de Jaxaay pour l'instant li mu dañ li nga xamante ni yow président Birame Niang li mu def Jaxaay li ci bari yow yaa fekkee nga ko yow Bamba fekkee nga ko keroog bu ñuy vidé ndox mi fii 19 6 millions 2 heures de temps xaw ma 3 heures de temps mais yaa ngi fa taxaw yaa filmé lépp yow ak say mbokk ak yeneen yu nu mënul lim fii ci commune de Jaxaay kon bu ñu campagne lan la ñuy campagne ci président Birame Niang pour l'instant amul Bamba. c'est que ñu dégg tamit si ay wax ay nit ñoo xam ne ñoo ngi wax ne Birame day fekk loo xam ne mooy junni daal di koy jëndee juróom mooy comme ça day xam ne comme day nekk partenaire ànd moom di liggéey am poids politique loolu Birame da koy jaral bàyyi ko dem jëndi koo xam ne xamul dara wala amul c'est-à-dire li nga xam ne moom mooy ay militants est-ce que loolu tamit da nga koy confirmer wala loolu amul. non gis nga yàqkat du tayal gis nga waxkatu gis nga nit doomu aadama da nga war dëkkee ngor man ci président Birame Niang ci tous la ma fekk tous la ma président Birame Niang fekk def ma ni ma mel nii tey loolu amul président Birame Niang xamul nitu démbam ak nitu teyam xam nga lu mu xam ku koy wax dëgg ku ànd ak moom ci ngor ak fulla ak fayda le président Birame Niang xam kantaaka la nekk Jaxaay képp koo dégg muy wax dara ci président Birame Niang laaj ko fan la jaar ak moom man maa la wax lii Bamba képp koo dégg mu ne la nii ak nii ak nii laaj ko fan la président Birame Niang jaar ak moom léegi nag dafa jot nit ñi xam lu ñu bëgg mais président Birame Niang amul sens intérêt Jaxaay fu ko neex lay jaar tey bu lebaloon waa dëkk bi lu bon bala yow miy wax bu lebaloon lu bon tey amal loo xam te ni tey Bamba boo ko waxee nit ñi wax ak yow loolu moo mënul nekk fi président Birame Niang yóbbu doomu aadama yi yenn doomu aadama yi fii ci biir Jaxaay ñooñu amuñu droit wax ku ci yor sa làmmiñ ngay wax yow naa fekk nga parce que fayoo ko lim la lebal foofu lañ toll ci biir Jaxaay
beneen question bu ma lay balançaat mooy aussi tamit élection yi jàll nga c'est-à-dire gisatuñu ki nga xam ne moom mooy président ñoo xam ne dafa nekk en stand-by wala dafa nekk dafay bàyyi politique wala dafay politique wala dafa voyagé. waaw non président Birama Niang mënul bàyyi politique te kenn du dégg ci làmmiñam ñu ne la bàyyi na politique. parce que dafa am mbëbët ci biir Jaxaay dafa am bëgg-bëgg biir Jaxaay président Birama Niang dama ne ko président ma ne ko lan ngay doy politique gu Jaxaay ak lan la mën a apporter xam nga lu ma tontu damal Cambérène sama baay la ma fa liggéey ba tey ay sëtam ñu ngi koy tudd bëgg naa bu ëllëgee su ma jugee fii àdduna fii Jaxaay ñu ne lii président Birama Niang moo ko liggéey fii biir Jaxaay loolu moo ko bàyyi ci politique gu Jaxaay dara xewul pour l'instant dara xewul mais incha allahu rabbi bientôt dinañ wàccaat ci terrain bi dinañ def li nga xamante ni moo ñu war ak askan bi dinañ taxawaat laajaat une dernière chance su amee xayru su amulee ñun ñoo soxla wala ñun ñoo am problème pas président Birama Niang ñun ñoo am problème ñun ñoo soxla pas président Birama Niang yàlla teral na ko ba pare teraanga bi ko yàlla teral la bëgg a bokk ak doomu aadama yi amaana moo waral coono bi yëpp am mais du leneen Bamba. bu mu digg say wax dafa mel ni da ngeen yéen a ngi waajal li nga xam ne mooy élection municipale yi di ñëw. effectivement pour l'instant. ok mooy seen combat mais pour l'instant nii mais meilleur profil président Birama Niang la ak non kan nga ko ku fi génn di laaj kii rek yu taf la lu bon non c'est mënu ne ñun tey lu ñuy dund exemple lu ñuy dund nii tey fii ci commune de Jaxaay mën nañ ni tey Ousmane Sonko moo ñu ko yóbbee suñ neexee ñu wax ko parce que moom moo toog Casamance daf vidéo am ne yéen waa commune de Jaxaay man maa fa teg Abdou Aziz Diané bëgg na mënut d'accord nañ ci côté bëgg na mënut mais dafa instant bi maanaam waa dëkk bi ñooy yeewu dañoo tollootul fu ñu nit ñi tànnalee ku ñu yore suñu dëkk dañoo tollootul koo xamante ni man la sam waay sa néeg sa kër baay benn puxus nga fa am nga bëgg laaj dëkk bi loolu Bamba balaa ngaa jekkal dëkk bi jekkal sa bopp Jaxaay ñoo war a jóge ci lii Jaxaay ñoo war a jóge ci lii. waaw mais si da am lu am solo da nga wax ne koo xam ne balaa ngay ñoŋ-ñoŋal dëkk bi sa puxusu baay da nga faa am c'est-à-dire loolu ko kan moom wax jooju. non maanaam xam ki ko moom mooy ki war a laajte mooy kii laajte war ta laaj kooku moo ko moom ki nga xamante ni yaa ngi laaj te wóor na leen yow waroo laaj. yow yaa kookal la non eggaguñ ci loolu. ci kanam tuuti peut-être xëy na élection mu ngi ñëw di nga gis ay nit yu tekkiwul dara taxaw di laaj dëkk bi da lay wóor ni yow ñooñu teguñu ko fenn lu dul seen poche seen propre intérêt lañ ko teg parce que yow reggoo mënoo reggalaate yow amoo mënoo defar dëkk bi yow mënoo nekk sa biir kër sa kër baay nga juddoo këru famille nga am fa benn néeg ak benn pantere jur kër gi 45 doom nga bëgg ji laaj dëkk bi mënul ne amoo ko bientôt dina amaat biir Jaxaay léegi nag bu loolu desee ñun duñ bàyyiwuñu dañuy joxe une dernière chance président Birama Niang day joxe une dernière chance politique bu Jaxaay mooy que dina dem ci élection yi nga xamante ni mooy législative yi ñu jëm local yi ñu jëm si élection maire yi ñu jëm bu soobee suñu borom incha allahu rabi ñu doon taxawaat sampaat suñu dënd tàllaat suñu loxo jaamu yàlla yi laaj leen bu ñu joxee ñu defar bu ñu joxul président Birama Niang moom États-Unis ak Amérique ak yoonu marché bés la ko def day dem ñibbi toog noppal ay boppam dund defar dundam bokk ay njabootam xam ne bëgg-bëggam amaana moo mënul nekk ci commune de Jaxaay ba dama kaa yàggal ne ko Birama la mooy mouvement jug jot na moom mouvement yàlla la waaw maanaam Bamba loolu mouvement yàlla la c'est-à-dire kon tey mouvement yàlla tey ñoo ngi préparé li nga xam ne moom mooy élection législative yi ñëw ak boo leen ci jëm noonu lañ koy waajee parce que tamit mouvement bi nekk na mouvement boo xam ne am na doole si commune de Jaxaay parce que mag xale mais est-ce que jotu ngeen réorganiser li nga xam ne mooy mouvement bi pour xam li nga xam ne ñoom ñooy les vrais types ak ñoom ñooy les vrais semblants. waaw jërëjëf Bamba mouvement yàlla boo ko déggee mooy que li nga dégg ñu ne le président Birama Niang def na ko biir Jaxaay yëpp amul filmé nangu wuñ ko wone lépp li nga dégg ñu ne le président Birama Niang defal na ko doomu aadama nit mënu koo filmé génnee ko loolu borom boo koy def yàlla rek a tax te it ay mag ñoo ko ŋànk ay kilifa ñoo ko génnee ci këram daf ko politicien tey yàllaa ci jiitu yàlla moo ciy mujj mais en tant que mbiru politique pour l'instant dafa am fu mu toll dafa nekkatul ci ay négocier parce que li ñu bëgg ci dëkk bi man moom laa bëgg yow moom nga bëgg dafa am li ñuy négocier ak lu dul négocier ku ñëw pour ànd ak président Birama Niang wala ku ñëw pour ànd ak biir mouvement Jug Jot Na politiquement ñëwal politique amul moyen plus la mais kenn du yàq li nga xamante ni bëgg nañ ko ci dëkk bi suñu bakkan bii lañ ciy teg parce que avenir dëkk bi ñun la commune de Jaxaay bi avenir bi ñun la Bamba
ba da ngay dégg tamit parfois les gens yi nga xam ne ñoo dëkk si commune Jaxaay di soulever benn problème nee nañ Birama amul problème mais ñi ko jege ñoo am problème ñoom ñoo koy jox si ay nitam. damay ñëw ci li ma ñëwoon rek mooy yàqkat du taayal ñi ko jegee woon gis nga ñi mu doon àndal 2014 ba tey ñun lay àndal Bamba kañ nga ma xam. yàgg na kan nga ma xamee. Birama Niang. kon xëy na man maay problème bi kon non c'est vrai. c'est-à-dire que non c'est vrai xëy na man maay problème bi dafa am loo xamante ni mënul ne. gis nga waxu fenkat waxu dóorukat waxu yàqkat ak waxu yàqkat nu ko neex la koy waxee. lu ko neex la koy waxee président Birama Niang gis nga ñi muy àndal ñii la am ñii ñooy ay gor ñii la nekkaloon démb ak barki démb ñi muy àndal nit mënul tax ba président Birama Niang xoolee leen bët bu mu leen war a xoolee parce que fu président Birama Niang egg politiquement njabootam bii ñoo ko fa yóbbu tey politiquement njabootam bii moo ko fa yóbbu politiquement lu mu am tey lu mu am moom président Birama Niang bëgg-bëggam ak xol bu rafet ak nekk dundam ak yéen doomu aadama yi moo ko yóbbee li mu am ni tey kon waxkat boobu aw ma ñooñu di wax man aw ma temps pour tontu leen Bamba barki maam Serap Fall. wallaay dem aussi dama koy wax ne après dinaa si posé question parce que ñun xamee wuñu ko daal di mooy laaxatu parce que man yàgg naa kaa boole ay cas yu nga xam ne da koy def te yàlla tax c'est-à-dire da leen di faj ñii am problème yëkkati xaalis daal ñu koy jox mais nag Sénégal ñu ngi naan Birama dafa laaxatu dama bëgg nga eggale ma ne sama ne dafa laaxatu instant yi ñu nga xam ne soxla nañu social comme ñu ngi koy seet mën ñu koo gis fu mu ne nga génnaat daal di waxante ak population bi daal leen jàppale su message boobu yow laa koy jox nga daal ko Birama laaxatuwul Birama social daba ko da cee judd Birama buy doog a ñëw Jaxaay kalandoom la yoroon fii maanaam otom bi mu doon liggéey kalandoo la ko def Birama nekk na Jaxaay lu yàgg nit xamuñu ko Birama du nit ñuy bàyyi social xanaa kon yàlla taxul mu koy def làqatuwul dawul yënguwul puusul paasul teel a ko yàlla gën a dégg teraanga mais nit am na fooy toll ci politique da ngay arrière nga xool foofu la Birama Niang toll Birama Niang nekkul kuy def social pour yow dama laa war a defal nga defal ma tolluñu foofu président Birama Niang li may fekk yàlla rek yàlla suñu borom rek tax mu di ko def làqatuwul dafa voyage yi woon ñibbisi na te incha allahu rabi dinay delluwaat ci ay voyage am président Birama Niang ouvrier day liggéey dafa am liggéeyam di liggéey jotam moo koy may nit ñi mën ko gis bu ko jotam mayul duñ ko mën a gis man mi di bokk ci njabootam par des fois damay toog une semaine ba jàpp 15 jours du ma ko gis damay toog une semaine jàpp 15 jours du ma ko gis mais mu ngi Sénégal pour l'instant mais Bamba dafa am affaire boo xamante ni tey bu ko président Birama Niang nangoo sax man su ma neexee ma bañ ko Bamba man la personnellement su ma neexee ma bañ ko Bamba président Birama Niang mënu fee nekk di la jëfal suba ngoon ak guddi ak bëccëg man soxla la personnellement waaw bu demee neneen su ma neexee ma bañ waxuma moom de man personnellement su ma neexee ma bañ loolu man la engagé personnellement man mais président Birama Niang du koy def social pour di ci xaar dara yàlla suñu borom donc tax ma di ko def pour nit ñi bàyyi loolu xel. lan ngay conseillé li nga xam ne mooy population Jaxaay. population Jaxaay xëy na li ñuy dund ñun ñëpp ñoo ko gisandoo population Jaxaay li problème bi nekk biir Jaxaay ku ci yaakaar nit am na ci mën-mën bu dul président Birama Niang ndax nga sa bopp te man personnellement maa ko wax Jaxaay problème bi muy dund ku ci yaakaar am nga ci mën-mën ku dul président Birama Niang ndax nga sa bopp ci lépp nag Bamba président Birama Niang dafa bëgg Jaxaay ba ñun ñu xam ne dafa bëgg Jaxaay ñun ay njabootam xam nañ dafa bëgg Jaxaay kon nag amatul ñun waruñu campagne ñun xam nga lan la ñuy xaar élection jot bu ko askan bi mënee jox acca ñu jël bu ñu ko joxulee ñun ñoo ko yeewi boobaa ñun ay njabootam ñun ñoo ko yeewi ne ko demal nga xool lu neex nga def loolu laa am lu may wax ci waa Jaxaay. sa xarit sa naataangoo bi nga xam ne yaa ngeen andi campagne El Hadj Ndongo keroog génn wax dox bu rafet ne ne ki nga xam ne mooy Birama daal dina koy jox enveloppe ba yaayam génnee àdduna mais nag ànd ak moom li nga xam ne mooy jamono yu politiquement mooy ku baax la di ko def ay témoignage dafa ba pare wax na ne Birama ñu koy àndal ñoo koy yàqal sans question boobu ma bëgg nga parce que ne chaque jour loolu la gars yi defee ñu muy àndal ñoo koy yàqal. waaw non pourquoi toujours ce mot. non moom loolu mënu ma cee sori parce que moom ci àndandoo la bokkoon xanaa kon ñu yàqulu Birama Niang ci la bokkoon moom hélas maa ngi déglu maa ngi tur sax maa ngi kii sax tur bi moom ci àndandoo la bokkoon xanaa kon ñu yàqaloon Birama Niang ci la bokk en tant que fu mu jaar ak Birama Niang loolu moom ak Birama Niang la diggante jullit ak moromam la diggante mag ak rakk la politique am na après politique am na man du ma ñaawoo nit ci politique ci kaw nga yàq Birama Niang lu ma mënul dégg man su ma déggee nit wax président Birama Niang loo warta wax sama bakkan laa lay jox
man loolu la ma commune nga xam ne noonu laa mel lu ma ci góobee gar ko man laa engagé man personnellement man laa engagé damay def ay musiba ci mbedd bi du ko yëg wala après la koy yëg mais quant à que loolu nit ay engagé ay yooyu moom ci àndandoo yi la bokkoon moom El Hadj moom ci àndandoo yi la bokkoon li ko fi jëlee moom loolu moom la concerné moom quant à que président Birama Niang jaar ak moom ak ay waajuram mbala moom ak yaayam mbala moom ak ay famem loolu diggante jullit ak moromam la diggante mag ak rakk la loolu du ma ci sori loolu du ma ci wax parce que président Birama Niang moom la ko mujjee defal loolu du ma ci sori. sa kàddu bi ngay mujjee tàggoo. kàddu bi ngay mujjee tàggoo mooy di sant yàlla bu baax a baax a baax di julliwaat ci yonente bi di sant kilifa diine yi ak kilifa aada yi di nuyuwaat waa Jaxaay bu baax di leen wax ni bientôt incha allahu rabbi président Birama Niang dina jugaat taxawaat tàllaat loxoom laajaat commune de Jaxaay bu leen neex na yàlla suñu borom une dernière chance nag parce que dafa jot nit ñi delloo naar ba xoram loolu la ñuy wax dafa jot ñu fay bor bi parce que bor bi ñuy fay ñun ñoo ko leb ñoo koy fay ñun waa commune de Jaxaay ñoo ko leb ñoo koy fay kon di wax rek susu benn message laay tëjee muy état du Sénégal la ñu bàyyi xel suñu état bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye Jaxaay sax laa Jaxaay Bassirou Diomaye Jaxaay bii fay dañu bàyyi xel Bamba ñun commune de Jaxaay dañoo mel ni bokkuñu ci Sénégal Bamba amuñu dara loo xamante ni état defal nañu ko ñun commune de Jaxaay fii amul Bamba yi sax xam nga ni Jaxaay 70 000 personnes ñoo fi yeewu Jaxaay amul hôpital poste de santé la am parce que des fois garab yi day manqué Bamba Jaxaay amul armère bu denc suñu way dawlo yi Bamba Jaxaay amul marché bu baax marché bu baax xoolal fi ñu toog nii marché bi xam nga kañ la depuis 2014 la ba tey mu egg Jaxaay amul assainissement bu baax Jaxaay amul dara loo xamante ni tey doomu Jaxaay war nañ ko tiitaroo tey amul kon état la ñuy ñaan nañu bàyyi xel parce que soxla nañ suñu dëkk bi mel ni yeneen dëkk yi soxla nañ ko trop loolu moom message bi muy mujjee wax la di nuyuwaat waa mouvement wu jëm na di ñaanalaat bu baax a baax président Birama Niang ba ma xam tax may ñaanal président Birama Niang ba man Cheikhou laa tudd sant Dieng ki doo géej waaye marché bees nekk bi démb tey ma bokk ci population bi bokk ci nit ñi tey président Birama Niang moo ko def kon nag maa ngi sant yàlla di ko nuyu di ko ñaanal jàmm di nuyu waa mouvement wu jëm na yëpp bawuma kenn képp ku bëgg président Birama Niang képp ku bëgg mouvement ju jom ak képp nga xamante ni am nga yaakaar biir Jaxaay bi ñu toll nii nuyu naa la bëgg naa la ñaanal naa la jàmm barki Maam Cheikh Fall